sant borom sedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi dimbalante jàpp teeful lislaam la. lislaam moo bëgg lool jaam yàlla yi dimbalante ay benn ak i mbooloo. bari na lool ci alquraanul karim ak waxi yonent bi alayhi salaatu wa salaam di firndeel loolu di ko digle. borom bi nee na ngeen dimbalante ci lu baax ci ragal yàlla. nee na man yàlla maa leen dimbal ngeen di ay xeet ay waaso yu wuute ñu foog ngeen xamante ndax xamante ci la jariñeen ci juddoo si muy dimbalante. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mbokk yi waxoon ne ab sukki bu ñu nekk am seen ñu yor lu ñu war am ñoo xam ne amuñ lu ñu war mu ne ku ci yor lu mel ne ñaari fas na nga jox benn fas sa morom am ab yóbbal mu def dara nga xam ne man daal la ci musuug mu def bu dee tey joxal sa morom kon dañoo santaane jaam yàlla dimbalante moo tax ñu yoonu atanam sarax bu war ak bu ñu soppi dimbalante moo tax jox ko mbokk ñu santaane yàlla fekk foo ci liggéey bi ba dimbalante amee tax na lépp luy gàllankoor dimbalante sama borom fel bokk na ci bañante ndax ñàkk ko bañ di tuuti bokk na ci ñaanante ak moo leen gisee sobee nga xam ne day gàllankoor lu bëri mën a dimbale moromam si sant ba tere peut-être am na bu leen bañante bu leen ñaanante bu leen mënante ci ndax waaye nekk leen di jaam yàlla nekk leen di ay mbokk ndax ay bokk mooy dañuy bokk li ñu am dimbalante nag mbokk yi melokaanu gëm yàlla la borom te nee na way gëm yàlla yu góor yu jigéen ñi seetlu ko ne te féete moromam maanaam da ngay taxaw si morom lu mu ne nga ne seen bëgg dimbalante am moo tax lii dimbale ko ci kër te ñu bari ñu ko soxla islam day bañ ko tere bëgg ko wéetal nga ñeneen ci alquran yi nga xam ne balaa fii li ci biir kër ay nit di ko soxla duñ la ko àddee nga bañ loolu islam da koy tere yi nga xam ne yëpp daa bokk ci asasiyaat yi dund ndox ak comme ñàkk ak sawara islam day tere bi tere bu nit ñëwoon su ko tibb sawara wala mu fëkk ndox suñoo ko tere loolu lépp day firndeel kon jaam yàlla yi li am nañ ko war a bokk day salaam waxoon na ne am ku gëm yàlla bu fe dajee moroom mu gëm yàlla daa war a nañ tabax yi li tax tabax mën a taxaw ba mën a jëriñ ñu pousse up dañuy jàpp la jumtuwaay yi ñu dajale mooy ndox mi ciment pepp xeer yi ak muur yi ñu dajale yëpp si jàppalante moo tax kenn ku ne téye sa morom moo tax ñu mën a sotti dara bu wax ne jullit ñi noonu lañ war a mel ak nit yi moo laaj dimbalante mbokk yi nit yi doomu aadama moom jënte mën ci suñu mënul dara lu alalam bari lu xam-xam bari lu sëriñ du bari moom jënte mën ci lu fu baax so fa war daal baani maa yëkkati nit ñi ñenn ñi ma teg leen ci kaw ñenn ñi ngir kenn fu ne mën a nekk surga morom waaye léegi rek am na amal bu may ñu wala mel war naa am na njëriñ ñeneen ñaar ko jëriñ loolu it sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu anhu doon digle li mu wootee xitma mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla nga ba taxawu jaamu yàlla ci seen soxla wax na ne na nga lay dimbale ñu jaamu yàlla loo mën saa boo jimee wala nga tàggan ba def xàtte bi na nga jéggulu nee na bu la nit ñi indi ñëwoo ko am saa bu la nit laaj xarfoo ci yow loo man nee na dafa bokk ñu yàlla mooy bul gàll te na nga sori faanu loolu te mooy nay mbokk yi dimbalante nag du yaatu la waaye li ñu yaatu na ci ñaari bi yéegal mooy dimbalante ci topp yàlla ak dimbalante ci mooy su tere yàlla ñaari yéeg am mooy at-taawun alal birri wa taqwa waaye na wala taawunu alal ismi wal udwaan jamono yëpp lañ ko soxla jamono yëpp lañ ko aajo waaye saa su ne nag dana am lu gën a fàtt dana am lu gën a am solo jamono yi ñu toll nii ñu nekk ay natt nekk ay jafe-jafe kon bàyyi xel ne kenn pour waaye mën a jàppale moroomu jàmm ba jafe-jafe yi wàññi ko nga xam ne jàmm yàlla yi bu ci xeeb dara bu ci yéem dara ndax kenn deful kenn dara mbokk yi loo def rek boo léegi yaa koy jëriñoo loo mën a def ci nit ñi jàppale ne yaa ngi def mel ne yaa ngi def ci nit ñi waaye defaloo kenn dara sama borom ñuy def la ci diw yu doon jëriñ boo léegi yaa koy jëriñ si mu ne dugub mbokk yi fi mu yàgg na koo soññee ko ñu bàyyi fa xel meññe bu bari moo ci am nag te bari na jeexin dana waral jaam ñi am kattan dana waral seen sax dana tax yàlla dimbale leen dana firndeel ne gëm yàlla gi dëggu na dana tax a mucc bu àllaaxira alayhi salaam nee na jaam bi yàlla doo dañ dimbale jaam bi seen jaam baa ngi dimbale mbokkam wax na ne ku fekk ab jullit bu ci njàqare nga fexe ba teggal ko njàqare loolu yàlla dina la teggal njàqare bi yomal xeen ku fekk jullit bu nekk ay jafe-jafe nga yombalal ko yàlla dana la yombal say mbir fii ci àddina ak àllaaxira mbokk yi ku mën a dimbale mbokkam na ko dimbale islam noonu na ngeen fexe ba mucc ci sawara doon nga xaru tàndarma ngeen jël dimbale ko sa mbokk bu ko xeeb maanaam dimbal du tuut bu wax na am njëriñ rek waaye du suuf
loolu mbokk yi maa ngi koy fàttali sama mbokk yi ba ci nekk ci jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi ci néew doole nañ ci ay natt yoo xam ne yàlla jëru jàmbur waaye nañ xam ne yàlla mooy wan ay jaaw ne ma leen moom te lay mu wàcceel na soom kenn su mën a mujj waaye su boobaa nañ rafetul muy ci te jàppaleen ci suñu muy pam ba natt yu gis bu ko defee ñu ñëpp gën na li nga am ngërëmul yàlla boole fi alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله أجمعين وبعد فإن للتعاون أيها الإخوة مجالات واسعة تعود كلها إلى أصلين اثنين أولهما التعاون على القتال والثاني التعاون على الاجتناب قال تعالى وتعاون على البر والتقوى وللتعاون ثمرات طيبة وآثار حميدة منها القوة والاستقرار وعون الله تعالى وصدق الإيمان والنجاة في الآخرة وفي الحديث والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وفيه من نفض عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة وفيه أيضا اتقوا النار ولو بشق ثمرة فإن لم تجد فبكلمة طيبة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تدع في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم